mais Bouba est-ce que démocrate la parce que Bouba. Ahmed Khalifa Niass ñu ngi koy nuyu docteur Ahmed. Barthélémy Diaz. Barthélémy Diaz. Barthélémy Diaz woo naa la 3 fois bàyyi di politique bi politique bàyyi na la bu yàgg kon bàyyi di politique bi bul sonal sa bopp sa carrière politique jeex na demal defi leneen mais politique moom pare nga ci nit dangay nangu ndogal Sénégal dañoo tollu foo xam ne dootuñu dellu ginnaaw dañuy avancer yéen seen génération bi c'est fini Thierno Bocoum Thierno Alassane Sall waa APR waa Benno Bokk Yaakaar waa PS waa PDS Barthélémy Diaz seen groupe boobu noonu yéen yëpp Pape Djibril Fall ñoom Tahirou Sarr Anta Babacar Ngom yéen yëpp seen carrière jeex na Sénégalais dañuy avancer leneen mooy ñëw ñeneen ñooy ñëw ci kanam waaye jamono ji Pastef tee na nguur gi ñu xool ci kanam léegi waaye yéen moom c'est dans le passé foo ngeen xam loolu ngeen nangu loolu ngeen mën a nekk ci jàmm tant que nangu leen loolu da ngeen di sonn rek te dëgg la yàlla mooy joxe nguur man duma yàlla duma yenente duma sëriñ duma dara waaye xam naa ni yàlla mooy joxe nguur waaye yàlla bu lay jox nguur da koy def da la koy mandargal ku la gis xam ne yow mi yàlla mun na la jox nguur waaye yéen seen groupe boobu noonu amul kenn koo xam ne yàlla dina ko jox nguur loolu moom leer na man yéen seen carrière jeex na yow doo leader de premier plan leader de second plan nga yow toujours da ngay am leader nga nekk ci ginnaawam yow sa carrière noonu la bindoo yow doo leader buy jiite yow da ngay nekk benn second plan da ngay am leader yow nga nekk deuxième position il faut nga nangu loolu en plus Sénégal réew mu toll ni Sénégal am ay kàngam am histoire xam nga imaginer Sénégal ñu ne suñu président mooy Barthélémy Diaz tamit qu'on se dise la vérité ñu ne Sénégal Barthélémy Diaz moo koy jiite tamit loolu boo toogoon yow kese nga toog yow kese nga wéet war nga xalaat ni loolu c'est pas possible Barthélémy vraiment je te conseille bàyyi politique bii c'est dans le passé da ngay sonal sa bopp da ngay yàq sa xaalis xam nga yow Ousmane Sonko raw na leen bu yàgg yàgg si politique jekku na leen foo ngeen nangu loolu du seen morom dépassé na leen te doo leen ko dab tamit ni da ngay nangu ndogal ko nga noppalu. Ahmed Khalifa Niass ñu ngi koy nuyu docteur Ahmed bu mu ñëwee TFM ak Aïssatou Diop Fall. am nu mu waxee après dafa mel ni am na lu xew. est-ce que les critiques dafa mel ni affaire non mooy bu ñu ko invité foofu noonu. Ahmed Khalifa Niass mu ñëw critiquer voilà TFM ak yooyu noonu. après ñu gis na émission boobu noonu après amaatu est-ce que vous êtes ouvert yow ni nga koy waxee nii démocrate bi nga doon ak yooyu noonu est-ce que les critiques yow personnellement yaa ngi koy dégg. waaw mais léegi émission bi amatul rek nga ne Bouba la. moo tax ma laaj la. waaw mais moo tax ma non même pas ça tu sais bon xam nga Ahmed Khalifa Niass suñu kilifa la quoi. su may bëgg revenir. mais ci yenn affaire mais am naa fulla ak fayda encore mooy wax que su ma nit waree wax waxee dara dinaa la jox warma bi ma am yëpp mais su ma la waree tontu wax la sama li ma xalaat dama la koy def ce qui n'a absolument rien à voir avec les choses c'est quand tu m'attaques personnellement. sur un truc boo xam ne xam nga yéen peut-être que doo leen maîtriser ay affaires yu bëri des fois tamit mbéjum kanam borom moo koy fajal bopp. gis nga kii ñoo bokk ndey ak baay mais dafa ko rus dafa ko rus kii dafa baax kii ñoo bokk ndey ak baay kii dafa baax kii jaral na ma nga rey sama bopp ñoo bokk ndey ak je vous ai billahi wallahi taala je comprends ton émotion gis nga kii il n'est pas xool gis nga nit balaa ngay jël wax ju ñaaw di ko teg ci kaw doomu aadama wax jooju da nga koy jël nga natt ko sa bopp ba pare man jooyu Bouba Ndour yi ay ree la ma def te sax jëm naa koo comprendre ci benn côté parce que deret moo ko yëngal Youssou Ndour magam la loolu moo ko yëngal ba tax mu wax bay jooy mais Bouba Ndour man dama jël la sax li ngeen di waxal Ousmane Sonko depuis 2019 ba léegi mais est-ce que xalaat nga li ngeen daan waxal Imam Aliou Ndao ak li ngeen ko daan bindal ci koo xamante ni nit ku sell la mu nekk nit ku baax Imam Aliou Ndao mën naa wax ne ay wax yu bon ak ay tuuma yoo xamante ni dara du ci dëgg loolu moo ko rey et pourtant Imam Aliou Ndao moom ba nga daan waxal loolu mi ngi yor famille yor ay jabar yor ay doom yor ay mag yor ay rak
teewul heure bi ngeen daan bind dañu ko daan bindal loo xamante ni ku ko dégg taf sa gémmiñ ci imam est-ce que yéen bi ngeen daan waxal loolu imam Aliou Ndao yow xalaatoon nga lii nii yëpp c'est que Sénégal nag xamul na ku tooñ ku fayu lañ xam gis nga Sonko tuuti rek la leen ñamal tuuti ngeen génn di jooy yéen Sonko li ngeen ko jot bindal yëpp depuis 2019 ba léegi barki yàlla yéen ak imam Aliou Ndao rek bis bu leen jàppee du baax si yéen parce que imam Aliou Ndao da ngeen koo toroxal maanaam wax ju ñaaw mën na rey góor wax joo xamante ni daf lay leer na yow ñii luñ lay waxal ni yow doo ci dara loolu mën na rey góor gisugoo leen dara nag barki yàlla gisugoo leen dara. man sama poche bi ma yor bënn na sama soos ñiinatul sama ceeb bëreetul boolu dof amatul loolu mooy important loolu mooy gën ci réew mi ñu ngi xiif nañu dañoo xiif ba pare nga bëgg ñoo tànkal ak ay wax bëgg a yor waxee élément Bart boo xiifee boo maree boo rafle boo yorul dara sa poche loolu état moo koy régler loolu da ngay dem liggéey pour régler ko nit da ngay liggéey comprendre nga état du la jox nga lekk jox la nga naan jox la argent de poche et cetera état da lay faciliter accès à l'emploi ak sa sécurité loolu mooy loolu état soit da ngay jàng am say diplôme état soxla nga déposer nga compétir buy la jëlee alhamdulilah wala nga dem ci privé bi ñu recruter la nga liggéey wala nga am métier ngay liggéey état di la gunge wala nga am business buy dox nga koy gérer état gunge la wala nga am entreprise wala nga am société waaye yow je ne pense pas jàng nga xaw ma da am nga métier wóoruma waaye bu dee am nga métier demal continuer sa métier bi nga liggéey bu dee jàng nga je ne pense pas na jàng nga dem déposer nga wut recrutement nga liggéey waaye topp ay politiciens du métier du liggéey topp ay politiciens moo dul métier comprendre nga donc état du ñëw jox la xaalis jox la lekk jox la naan non non da ngay góorgóorlu d'abord nga jàng wala nga am métier boo amee métier wala nga jàng bu ñu soxlaa nga dem déposer bu ñu la jëlee nga liggéey nga lekk ba suur nga naan ba mandi nga jënd ay yére yu bees nga am argent de poche wala nga am métier ngay dem gérer sa métier nga liggéey waaye toog naan damay topp ay politiciens fu ñu jaar ma jaar fa may wax di kaas après nga ne dangaa xiif dangaa mar dangaa rafle kan moo koy gérer wax ko sa leader bi boo xiifee wax ko Bart boo maree wax ko Bart boo rafle wax ko Bart boo amul argent de poche wax ko Bart mu jox la mooy sa leader kay moom ngay topp mais naka mu jox la nga lekk ba suur nga naan ba mandi nga mën a ànd ndax moom sans problème mais ngay topp Bart nga ne dangaa xiif dangaa mar dangaa rafle c'est la faute à qui donc voilà quoi c'est très simple ah c'est très simple. gars yi nuyu naa leen ma ko nekk yéen rek ci waxi Sonko ji jël ci ñaari point am na benn moment bu Ousmane Sonko di wax ci nañu génn ci calcul yi di def 1+1 comme politicien classique yi ni ñu koy defee loolu du sunu ADN ñun bokkul ci sunu loolu du sunu mbir. dama koy wax ñun dañu war a bizarre devant les politiciens classiques am na critique yu daan di jóge ci feneen di ñëw ci ñun da ngeen a naïf comme buñ daan xool comme ñu mel ni ñi daan ñëw ànd ak ñun wéeru ci sunu kaw dem am seeni poste xëy suba war ñu dem ne ci leneen nit ñi daan nañ ñu mbarak di ñu ree man dama daan kontaan parce que loolu mooy prouver que ni ñun bokkuñoo ak ñoom lu ñuy def bokkuñoo ak ñoom lu ñu gëm li ñu gëm ñoom di def ay calcul fii ñun newuñu ci daam politique bu ñu am mooy ADN boobu Ousmane Sonko di wax te c'est très important nit ñu comprendre ko man musuma déranger daanañ wax lu bari koo ci def ba jàpp ni gañe nga yaay ki perte xamoo ko parce que adduna bi doon yi mooy changé dem rek gis naa xaw ma dégg naa ngañ Demba Touré am lu bari lu mu ci développé c'est très important nit ñi bàyyi xel loolu moo tax nañuy taxaw ci loolu yii ñuy gis nii man démb wax naa ci benn vidéo man dara méttiwu ma sokkewu ma awma benn problème tey sama xel gën a dal parce que Ousmane Sonko bii ma gis nii ak ni mu waxee nii loolu laa xam loolu laay xaar ci moom it wax ci sokkewu ma buuseewul am taxul ma am benn doute tey sama xel gën a dal parce que tey laa gën a gëm ni à cause de wax ji ak ni mu ko waxee yëpp fi mu teg baaramam yëpp kan yi ay jafe-jafe la waxante ko sans dëgg sans filtre kay ñun suñu ànd dafay am parce que ñaar nit bu ñuy ànd di waxante dëgg seen ànd mën na sori waaye tafal ak yëngal ak traayalante ginnaaw mën na yegg ci benn point boo xam ne point non retour ne dootul amati ndax c'est très important ngeen bàyyi xel su nit jógee di wax dëgg jooju bu mu déranger kenn nañ ko dégglu xool luñ ci ku ci nekk loo ci concerné nga jéem a xoolaat sa bopp loolu mooy lii dëgg moo danaa ko wax keroog ci ñu baree bari ñu génn di jox ay lay ñun ay lay ak i tappale lalul sunu mbir sunu ànd dëgg la ku am dëgg ci ñun dana génn wax ko na ko teg nag fi mu ko war a teg rek na nekk dëgg joo xam ni dëgg la wax ko pour mu defaru Sénégal bu baax pour ànd bi mën a sax pour en fait ku néewul woon ci yoon
mën a jubbantiku loolu rek lay doon waaye du ànd pour xas kenn wala kii kenn loolu c'est très important ñun dañu war a bizarre devant les politiciens classiques doon naa ko wax man ci jamono bi ñu wootee dialogue bi wax na ko démb rek heureusement ñëw na ci dialogue man li ma sama naan daf may sagal lu bëree bëri lu bëri sama discuter ak nit ñi am ci sama xalaat ndax li ma gëm ci ADN Pastef man dëppoo ak ñu ne ci yenn yi su ñëwee daf may jox raison dialogue waxoon naa ko fii ñu ngay dialogue ñun ñi nga xam ne dañoo buñ leen mënoon gas suul yi dañ leen di gas suul yi aywa di leen woo di leen dialogue ñoo tax day Sénégal depuis tout ce temps ñun waruñu ne ci yooyu man loolu laa gëm ñun ay révolutionnaire lañ ñun dañoo war